asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam sëñ bi kii da doon laaj wàllum bayra boo xamante ni ku la gis daal bëgg la laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. wàllum bayre nag mag ñi am na yu bëree bëri dañ ko ci daan jëfandikoo. am yoo xam ne tey jii dinaa ko fi joxe mu yu am njariñ yu bari solo sax. yoo xam ne képp ku ko jëfandikoo moom foo dugg da nga neex ñëpp da nga neex jigéen ñi. da nga neex góor ñi. dama doon waxtaan ak ndeysaan benn kilifa muy wax suñu benn gone mu ne dafa bari bay. waaye dafa am bayre yoo xam ne bayre judduwaale la day nekk sa biddéew. dégg nga bayre boobu nag dafa baax loolu nit ki ko amee. mu ñàkk ko. mbaa mu gën koo yokk waaye bu xulee rek bu fayee doo ci tàkkati. yooyu nag dafa am biddéew yoo xam ne ñi ci judd dañuy bari bayre. bayre nag li ci gën a gaaw. mooy tuub say bàkkaar. tuub say bàkkaar moo xam naa nit ñi xaaruñ ko woon. tuub say bàkkaar dana tax nit ñi bëgg la. dëgg la dégg nga. waaw te di maytandiku bàkkaar dana tax it nit ñi bëgg la. loolu baax na loolu ci bayre. te wàññi kaaraange ëpp. baax na it ci maye bayre. dégg nga. te di bañ de sangoo it kaaraange gu violent kaaraange gu di doole loolu day gaañaate. loolu it baax na ci maye bayre. bokk na ci sunguf yi nga xam ni gaaw nañ ci bayre lool. timin bokk na ci. gis nga timin képp ku suñu borom dogal nga wut timin. wut suukar. boole koog lem. jël loolu baxal ko sangu ci ñaar fukki fan ak benn. foo dugg nit ñi bëgg la. muy góor di jigéen di mag di ndaw. macha allah boo ci sangu nag na nga ñaan mbooleem nit bu la gis na la bëgg. macha allah boo wutee timin googu nga wut bërëb boo xam ne dafa bari nit wala bërëb boo xam ni yow yaa xam li nga bëgg nit ñi bëggee la ci. bu fekkee jàngkat la na xool bërëb boo xam ne conférence dafa xewoon. bu fekkee musicien la na xool bërëb boo xam ne musicien moo fa xewoon. bu fekkee bërëb nit koo xam ne tey dafa bëgg dayoo. na xool bërëb boo xam ne politiciens yi ñoo fa toogoon. mu tibb suufu bërëb boobu. ñëw ut timin googu ut lem bi. def ci suukar. booleeg loolu di ko sangoo sapata ay yaa min dana saf nit ñi ba mu yéewu moom ba mu naan lii est-ce que nit ñi lii mën na nekk. ndax nit ñi niñ koy bëggee. ak niñ koy joxee bopp. ak nit ñi niñ koy bàyyee xel. ku bëgg nag bayre gu ànd ak ubbeeku gu bér boo xam ne dafay gaaw ba jaaxal la da ngay bind falamaara ay naho akbar naho waxat tax na ay diyahunna waxul na haza lillahi ma haza basa ina haza ila malakul karim nga wut juróom-ñaari takk waswasoor nga boole ko moom baxal ko ba këriñ nga jeex da nga koy teg ci fourne ba këriñ nga jeex loolu benn rek nga koy bindee du ñaar du ñett moom ngay boole baxal ko ba këriñ nga jeex bu këriñ nga demee ba jeex nga def ca xorom def ca suukar di ko sangoo juróom-ñaari pan yu daggu te heure ba nga koy sangu fexeel ba heure boobu rek nga koy sangoo te boo koy sangu it fexeel ba fa nga koy sangoo mu doon ñu fi bërëb boo xam ne dafay set lool waaw sàmm ci loolu te yow mi koy sangoo it nga moytu lépp luy mooy ak bàkkaar da nga neex góor ñi neex jigéen ñi neex mag ñi neex ndaw ñi wal fajjil ku ko bind juróom-ñaari yoon sangoo ko sa biir néeg saa boo génnee nit ñi yow rek waaw kooku mel ni moom amut waaw képp koo xam ne mën na ko tey laa fi joxe lu neex sóoratul jumaa na ko fexe mu bind ko aaya bu ne mu dugal ci turu benn dëkk ba mu jeex mu jëlaat benn ñett nag lay doon beneen bi mu dugal ci aaya ju nekk benn turu nit beneen bi mu jël aaya ju nekk mu dugal ci turu boppam laa ilaaha illallaah kii bu koy sangoo dana foog ni nit ñi moom rek lañ bàyyi xel moom si boppam dana dem ba naan lii nan la nit ñi mën maa bàyyee xel lii ak man fan laa toll nit ñi waa léegi dinaa fi may yaasin bu neex macha allah nit ki nga xam ne mën na ko na bind suratul yaasin mbooleem miim yi fa nekk yëpp si yaasin boo ko calculer 306 mu jàpp xaxaaru kooku moom nit ñi dañ lay bëgg dañ lay sopp topp la macha allah léegi su ko defee mu jël miim yooyu yëpp mu ubbi ko dugal ci turam ak benn santu nit su duggee comme bu fekkee moom Aliou Niang mu bind Aliou Niang dégg nga deuxième mime bi mu bind Aliou Sarr troisième mime Aliou Fall quatrième mime Aliou Seck cinquième mime bi Aliou Cissé septième mime bi Aliou Légi ak huitième mime bi Aliou Touré noonee ba 306 mat mime mat day ut 306 sant même buy dem bay jël ay sant chinois waki sant
njaago sant bu ko neex na doon sant rek mu jël loolu mu sangoo ko mu xool ay ilaha illallah yàlla bu mu ci bind nag ñaar benn bi mu sangoo ko benn bi mu def ko téere xànjar takk ko ci dënn mu politique de loolu moom loo wax nit ñi loo wax ci bopp nit ñi lay des waaw boobu te dañ lay may daye koo xam doo ko attan waaw te ñun ñëpp ay nangoo nootu nag sa kanam kooku téere baat googu dafa bari doole waaw kon na ko ñëpp fonk te di ko jëfandikoo waa léegi bu fekkee suñu borom man loo na ko xam nga soblem mbukki tey lay joxe bay rek soblem mbukki na dem ñi jaay garab mu ne soblem mbukki la bëgg mu am ko mu wut parfum bu ñu naan royal bukki mu am ko mu boolee ñaar yooyu xooj leen fàtte leen ba mat juróom-ñaari fan mu wut garab gi ñu naan tabasama bu demee caaray dana ko am mu wut tabasama def ci saafara wut ndox moo xam ni si ñànkatang bu ñu teg la ko jëlee ak mbomb boo xam ni dafa bomb ay cin ba noppi bu dee góor day bu góor dëgg jigéen ñi danañ ko topp ba mere ay mbokkam mu boolee loolu di ko sangoo juróom-ñaari fan dana mel ni Omarul Xaysi ak gis kooku dara mel ni moom ci bàyyi na ko ñëpp nag fonk waaw yooyu man ngi ko daan jëfandikoo mu doon bayre yoo xam ne dafa gaaw dégg nga tey jii bu fekkee góor goo xam ne la dafa am problème mu jigéen ñi sopp ko day wut mbootaayu jigéen fa ñu daje mu wut xobu wen mu boolee ko ci si suuf soow di ko sangoo moom ma nga rek ngay dégg loolu na ko ñëpp fonk am na solo waaw yooyu mag ñi dañ ko daan jëfandikoo waaw léegi damaa joxoon sama benn gone zuy nag waaye nag kii moom maa ngi koy jàngale waaye ku góorgóorlu boo xefee rek def naka sudul noonu xanaa ma joxe ko rek waaye daal zuy na ngay bind 99 wut donc ginaar gu jigéen def ci saafara na ko sango waaw soo ko de fekkee amul woon soxna dana am de macha allah kay dara mel ni moom waaw dara mel ni moom bu fekkee nag koo xam ne dafa bëgg nit ñi bëgg ko ba noppi xar kanamam di ànd ak leer ak sell day dem ci xasida guñ naan tux fatu na koy jàng juróom-ñaari yoon rek gudd yoon tux fatu rek lay jàng nit ñi dañ ko bëgg ba noppi dana am jàmm kooku moom ku bëgg nit ñi bëgg la ba noppi nga ànd ak dalu xol del jàng tux fatu xasida gi naan tux fatu na koy jàng guddi gu nekk 7 fois sant rek ak yokku te bul ma ci fàtte waaw sànni ma ci léeg-léeg nga def addi sëñ Aliou ci tux fatu loolu da ci am solo de huwal xafooru waduudu zul xaasil majiid faxaalul lima yuridu na ko bind téeméeri yoon ëf ko ci sa da ko bind téeméeri yoon mbaa mu jàng ko di ko ëf ci ndox ci saafara si di ko sangoo si ndox di ko sangoo waaw bu ko mënul nag na ko bind lu téeméeri yoon di ko sangoo foo dugg nit ñi bàyyi la xel te foo dugg it neex ñëpp macha allah kooku beneen mbir la am na solo waaw dama gis naa ci góor goo xam ne bu la ko bindalee ba nopp day jël pom xolli ko moom set wécc def ko ci saafara si waaw boo ko sangoo lekk pom bi mag ñi baax waaw léegi bu fekkee tey suñu borom daf la ko man loo nit ki man ko dafay fexe mu xool koo xam ne doy na ko mu bindal ko zunali naa 7 fois zunali zina kafaru 7 fois bu paree mu jël loolu xooj ko def ko saafara daal di xool ñaata at la am tey bu fekkee 21 ans la am wala 22 ans wala 25 ans wala 35 ans day wut 35 bekk suukar def si wut 35 xorom def ci wut 35 ñeeb kii turba kii déedéet bu verte bi petit pois mu def ko ci bàyyi ba petit pois yee néew yi bu néewee rek mu sangoo saafara si nit ñi seen bëti ci yow rek waaye da nga wuti jëkkaaraage de na nga ko wuti de nit ñi yow rek
macha allah yal na yàlla barkeel Amiin, yooyu amiin. bari na njëriñ amiin ndax bayre li koy def dafa bari dëgg la kon na ci ñëpp di jël di jëfandikoo lu am solo waaw li fi nekk xam-xam bi ñun mënuñ koo jëfandikoo Dafa bari na yaatu, dëgg. yal na yàlla barkeel amiin amiin jërëjëf mucc ak mos amiin jërëjëf sëñ bi waaw kon ñoo ko déggandoo mbokku internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum bayra di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon